أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof. ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi dikkati nañ ak yéen ci jotaay yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy ànd ak yéen tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne bu ama am solo la ci jamono june waaye jamono ji da cee rawatina yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci réewum nit ñu weex ñi maanaam tubaab yi. secret bi daanaka manes naa wax ne seenub secret la. mbokk yi secret bi ñu fas yéene ànd ak yéen tey secret bii ñu ngi koy wax bayre tubaab. képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga bëgg ci nit ku weex dara incha allah rabbi nii ñu koy waxee boo ko defee nii seeni xéwal dina la yomb lool te ñoom it dinañ la jubu bu baax a baax muy benn baytu burdu ak benn saara alquran wu gàtt waaye nag wu bari njariñ lool. di secret kilifa nag di secret mag di secret boo xam ne képp koo xam ne teewlu nga vidéo bi bu baax te defe ko nii ñu koy waxee incha allah rabbi lépp loo bëgg ci ñoom dina jàppandi lool te ñoom dinañ la bëgg-bëgg goo xam ne duñu am ci yow sago. bala ñuy gën a sori ci secret bi rek dañuy def fàttali comme niñ koy faral di defee ci sunuy vidéo di la wax yow mi nga xam ne da ngay gan ci pass bi bu fekkee ne abonné go ñoo ngi lay wax nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nuñ ko gën a yaatale rek ci la gëne. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28. yow mi bëgg a def lu seet dañuy def seetu ramlu. yow mi bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance. moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi. ñaari numéro yëpp ay numéro yi whatsapp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garabi kàttan yi muy garabi musxam yi te jamono yee sa ginnaaw mu jeexoon ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible laat na jamono ci ñi wax ak yéen képp ku si yittewoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 boo defee sa commande foo man di nekk ci àdduna bi incha allah di nga ci jot ci ni mu gën a gaawee incha allah rabbi. mbokk yi xanaa dañuy def ab fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxam lamboo na ko
te mbokk yu baree bari di ko faral di laaj moo tax ñu fas yéene leen cee tënkal lu néew rek ci ay njariñam. mbokk yi garab gii di musxam garab la goo xam ne amul benn ngaañ. garab yin ko liggéey tamit benn bun la ci joxoon mën nga ko lekk mu res moo tax 100% naturel la. bokk na ci njariñ yi nga xam ne garab gi làmboo na ko muy garab gi dafay yokk maniyu bu baax a baax a baax. garab gii di musxam mbokk yi garab la goo xam ne dafay dundal wallax njaan. garab gii di musxam mbokk yi garab la goo xam ne dafay yokk kattan bu baax a baax a baax. képp ku si yittewoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 incha allah rabbi foo man di nekk boo defee sa commande di nga ci jot ci ni mu gën a gaawee. mbokk yi secret bi nga xam ne moom la leen indil tey mooy bii baytu burdu bu tedd bii ak saaru alquran bi. yow mi nga xam ne da nga nekk ci réewu tubaab te bëgg ci seen alal wala nga bëgg ñu jubu la da nga wut aw kayit nga njëkk a def lii. bindal baytu burdu bi ñuy wax wala axaaratka saw bay xabratin wadanan sikral xiyaami wa sikra saakinil xiyami wala axaaratka zaw bay xabratin wadanan sikral xiyaami wa sikra saakinil xiyami. boo noppee nga teg ci saaru alquran bi muy ina aataynakal kawsara fasalli li rabbika wanhari inna faani'aka huwa labtaru wala axaaratka zawbay abratin wadanan zikra alqiyaami wa sikra saakini alqiyami ina aataynaka alkawsara fasalli li rabbika wanhari inna faani'aka huwa labtaru nga bind ko benn yoon. mbokk yi lii boo ko bindee saafara benn yoon nga koy bind nga wut comme ça bitel Evian yoo xam ne musuñu kaa jëfandikoo maanaam bitel bu bees boo xam ne daanaka ca usine ba rek la jóge kenn musu cee naan nga dindi kubéer gi nga jël këyit wi nga def ci biir. boo paree da ngay wut tuuti xorom nga def ko ci biir saafara si. heure boo xëyee booy xëy wa ilaa ki nga soxla dara nga jëm ci moom fexeel ba góox si ñetti góox. boo paree ci loolu nga raay ci ca ñaari loxo raay ci sa xar kanam da ngay def ci sa ñaari loxo nga raay def sa loxo ndeyjoor raay sa loxo ndeyjoor. boo paree nga raay ci sa loxo càmmoñ. boo paree nga defaat sa loxo sëlmu sa kanam massage sa bopp. mbokk yi lii képp koo xam ne yàlla dogal na nga di ko def alaa kulli xaalil faaw nit ñu weex ñu topp la te duñu yem ci topp la dañuy yëkkati seen alal di la jox. muy secret boo xam ne secret bu yéeme la di secret boo xam ne mu jarri bu saxiix la maanaam du luñ wax nii waaye lu ñu jarbu la lu ñu def la ay yoon gis ko. tey ñu fas yéene am mbokk yu bari yoo xam ne dañ ñu koy faral di laaj tey ñu fas yéene leen kaa baaxee nii ñu ko waxee incha allahu rabbi képp koo xam ne yàlla dimbale na la ba nga defee ko nii di nga gis njariñ li bu baax a baax a baax. xam naa kon mbokk yi lii dañ amoon yéene tey partage ko ak yéen képp ku ci bëgg yeneen leeral mën nga def sa laaj wala nga am ay laaj mën nga ko bind ci commentaire yi wala nga woote ci numéro yi incha allahu rabbi dees na la ci gën a indi ay leeral. mbokk yi xam naa kon tey lii lañ amoon yéene partage ko ak yéen di la wax yow mi gan tey toog topp suñuy vidéo boo abonné gun nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nu mu gën a yaatoo ci la gëne. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci numéro yi incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer naññi. kon mbokk yi xam naa fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret incha allahu rabbi
wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf